kaay ma nomee la ko bëgg la naka tax dañ la koy tëbal mu ne ko lu neex te baax waaye am na lu ma ko gën a na ñàpp ci yow da ko la tudd ma est-ce que mu ne ko loolu des ko daan des la ko daan maye mooy tur deret te fàdd na mu ne ko loolu rek laa bëgg yonent bi ne ko dama la bëgg bu ma sañoon de doo ci dugg ku ci ma sa dugg bu ñu ko dimbalut alkuna mu ne loolu de laa bëgg nee na ba mu dogoo ci mënta ñàkk ñu tegal ko ñaar téeméeri natt ak juróom ñett fukk ak juróom bi ci gën a néew fukki wàllu yu juróom attanu ko teguñu ko natt wàllu yu natt yonent lañ ko teg benn natt buñ ko def buñ ma sa def bi aw ak nit amul bennam ñu teg ko ca ñaar téeméeri juróom ñett fukk ak juróom tegal ko ca condition yi nag doo ne os doo ne kañ lay jeex doo ne fu ma jëm li gën a néew ci daw boo ko defee ñu xàcc muy raf bu la dégg jamee képp boo gañee ñàkk gañ boo lu dëgg gaññi rek ñàkk gaññi mu ne ko bul xool kanam gi xoolal xol bi méttit xoolal ko njëkk a yëg saa yu saa xol yégée ne dara métti na xàccal wasirtu bi rabbil arsi abdan lahu bihi ma sala qalbi bi rira sa taqayyud sama xol bi danaa ko pakk sa ngërëm loo ma teg neex na allahu akbar buur yàlla signé jox yeneen ba ñuy signé gaa yi jiital Bamba ramadan bay sës suwaal bay sës mu wari keroog kori gi mujj wari Tuuba bi mu yoree der bi di ko lal mag ñi di ko jàpp dana bàyyi leen sama der bi bis dana ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne bis dana ñëw ma lal ko foofu kenn ci yéen du fa ne ba mu waree bay sës Mbacke Bari ci Jolof la sëriñ bi nekk def fa juróomi weer la fa def aw kori aw diggi aw tabaski aw tamxarit diggu gàmmu muy màggal loolu nag bi mu amee fekk na tubaab bi mu sañcee mars mois de mars la sañc Mbacke Bari mois de juillet tubaab bi convoqué ci ay tubaab bi convoqué AOF gii ma la waxoon di juróom-ñetti réew yoo xam ne ay Bénin Côte d'Ivoire yooyu ñoo ko composé woon convocation boobu woowuñ sëñ Tuubaa boolewuñ ko ci ay naxas lañ ci def bañ demee lii la leen gouverneur général tëralaloon da ngeen di bàyyi joxe asaka tey fay lempo tasaare mbooloo yi ak def nanga ba noppi nag teg na ko Ahmadou Bamba faale wala tegula fenn nangam. Est-ce que vous avez tous compris? Signez tout de suite. moo tax mois de août mu bind lettre jox ko maam Thierno borom Darou Mouhty. na ko demal yóbbul ma ko Ndar yéetal ma ko ñuy wax Amiru Ndar. lettre bu doy waar boo xam ne sëñ Pape waras na koy jàngal waa réew mi. lettre ba dafa wax góor noonu na ko mi ngi bàyyi ko ci jaamu bi yàlla bi dul jaamu bi nga xam du jaamu ku dul boromam. te liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëm ci ki ñuy wax Amiru Ndar. te la xamal ne nag bul déglu waxi fenkat yi ak rambaaj yi ak yàqkat yi ku ne la leen sama yitte lu may jaamu yàlla jaare ko sunna Rasulullah mënta déglu li nga bëgg ci adduna taxumaa jóg li ma bëgg ci yàlla amoo ko baal naa ñi la wër wa salaam ala man tabi'ahu fekk ñoo ngi koy yàq di ko fexeel fekk ñoo ngi koy waxal nanga kenn mësul gis lii muy lu doy waar sëñ bi nekk Mbàkke ba kay bu ñu si jugul dina ëppi loxo moo bàyyil rek gouverneur dooful fii kay gouverneur mooy dogal. Il risque de nous poser problème et ne répond pas à nos convocations. Donc formez une troupe et allez chercher le Cher. Capral Jean. Oui, commandant Leclerc. Dites aux hommes de se préparer, nous avons une mission. Alors, caporal, c'est quoi la mission Pavin? Nous allons arrêter un guide religieux. Excusez-moi, mais c'est qui ça? C'est un guide religieux qui a défié le gouverneur. Ah, il est fou. il est foutu. fekk na tubaab bi préparé pour jël si Serigne Touba. nga xam ne 9 août 1895 di ajjuma tànn nag ay espèces yu ko war a jël si ci ajjuma jooju ci gaaw bi bu ñu xëyee moom Serigne bi. te mënta jóg te du am ndigal ajjuma jooju la sëñ bi taalif amitu man yaxsi min ad-darar min kulli shaytaan wa jinni wa bashar rasulullah ñëw na ko imshi wala taxsab daral ahmadu wéyal mu ragal lor yàlla aar na la senge na la mu julli gee toog ci buntu jàkk ji mbooloo mépp wër ko mu ne saa borom dafay indi yan bopp ku ko mas na jàkk ci xejjam eggul ci say wóom yan bi fi yàlla indi woon ku ko mas na jàkk eggul ci say wóom danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen parce que mu yan ban yanoon xutba yaak ab daali te attanuñ ko moo koy fa raw gaaña da ngëñ di way te watul balaaya sóoratul rahmaani lam ci laaya sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil bari yëpp suq lañu bambay kaabal man sàkka fii daalika fal yu jari bi sëriñ Musaa Ka ba nga wax ba ne ku sikki sàkka defal wéyal defal ni moom foofu la tukki bi tàmbalee gaaw fukki fan ak juróom-ñetti ci safar di fukki fan ci weeru août la sa juba génn këram googu ci Mbàkke Bari ci fajari gaawu ba